naa kàddu yu gàtt lay doon rek ngir fi waxtu yu toll waaye ñi ngi nuyu bu baax mboolem kilifa yi fi naw yëpp di jiital ci nuyoo bi sëriñ Massamba Bousso mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu sëriñ Modou Khary yëpp ak mboolem ay rakkam yëpp yi nag di yëkkër ci suñu kàddu ci tuuru daayira sëti sëriñ Modou Khary yëpp ci njiital sunu kilifa yi sëriñ Abdou Lahad Bousso ak sëriñ Moustapha ak mboolem ñi ci nekk ñëpp sëriñ Mbacke ak sëriñ Moustapha mi koy coordonné ak soxna yi ci nekk yëpp ak ndaw ñi ñëpp nag di sant bu baax sëriñ Fadlu bu baax ci waxtaan mu am solo wi mu dem di la gërëm di la ñaanal suñ borom mu gën laa bari dolli wér dolli kenn xam-xam bi naka noonu la ñuy sant sëriñ Mamor Mbacke Amdi ci démb ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne def na ko ci ngontum xasida bi nga xam ne sëriñ Saliou Bousso doon na ko taxawal ci ànd ci ak daayira sët yi kon daal sëriñ bi ñu ngi lay xamal ne lañ la waxoon ci at yi weesu rek ne njaboot gi yëpp dañoo fas yéene takku ngir nekk seen ginnaaw ngir liggéeyal seen maam ndax xam nañ ne sëriñ Modou Khary cër bi mu am fa cëru mag ñu baax ñu nekkoon rek foofu la am kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo meññ ñoom di ay njabootam ci ay ndaw ca toll ci wax ak dox ak jëf ñun ñoo war a dox war a wax war a jëf ba ñi nga xam ne jotuñu woon ci xam-xam bu riis bi mu am ak jëf ju baax ji mu am ak njëriñ li mu doon ci àdduna ñu mën ko tasaare mu àgg ci ñoom loolu lañ tàmbali woon ci lañ àgg ren taxaw nañ ci taxawaay bu am solo kon daal ñi ngi soññaat day sët yëpp nag ñu gën a takku ca gën a laxasaay góor ak jigéen mag ak ndaw di leen sant ci taxawaay bu rafet biñ taxaw ci liggéey bi ci taxaw ko ci futtiku gi ku leen fekk ci ñoom dañuy mel ne ñoom ñooy yor liggéey bi ci futtiku ci pas-pas bi ci lépp waaye xam nañ ne kiñ koy jëfal jar na ko kon ñu ngi leen di soññ di it naal yi nga xam ne ñoom lañu fi tàmbaloon ci am ko mooy sëriñ Modou Khary dañ ko war a bëgg a wane ba àdduna bépp xam ko jariñu ci ñaari naal yu nekk suñ kanam ci sëñ bi ñuy sàkku nga ñaanal ci ñu fas yéene ko taxaw muy bëgg dañoo def benn documentaire ci moom boo xam ne ni dañ koy dugal ci booleem jumtukaayu xarala yi am ci àdduna bi nit ñëpp mën cee jariñu te ñañ ciy taataan ñu wax ci di ku ko déggu da nga xam ne la ñu wax dëgg la bëgg dañoo bind ci moom it ab téere boo xam ne dañ koy tasaare ci mbooleem bibliothèque yi nekk ci àdduna bépp ngir nag ay nettali yu mu fi nettali yoo xam ne nii delluwaay la bu wér a wér ci yoonu murit boo xam ne nii ay borom xam-xam ci yu bëree bëri ci yoonu murit ñu ngi koy jël di ko nettaliwaat mu nekk delluwaay yoo xam ne nii xëy na ñu bëree bëri lañ toon la leen waaye biñ digloo ay nettali sëñ Modou Khary yi nga xam ne génn na cañ bind ko delluwaay téere yi mujj a génn yu bëree bëri ak yi waaj a génn ku ko liir dañ ci gis ay delluwaay yoo xam ne nii ci sëñ Modou Khary la ca boo ko digloo da ngay xam ne dëgg la ca maane Serigne Touba moo ne ma loolu yombatul ca moom danaan Serigne Touba moo ne ma loolu nag fas yéene nañ ko sëriñ bi dajale ko ci ni mënatul bind ko ci langue yu bëree bëri ci arabe ci français ak anglais tasaare ko ba àdduna bépp xam ko loolu nag ab liggéey bu rëy la boo xam ne ñu ngi sàkku ngeen ñaan ci bu baax a baax a baax ndax kat ndaw yi ngeen am ñuy seen i doom di seen i sët li ñu war a xam nañ ko ci peeg nañ langue yooyu yëpp ñu bëgg ko def muy ci wàllu xam-xamu arabe ak ci français ak ci anglais te ñi koy def ñëpp génnuñ kër gi ñi koy bind génnuñ ci ñoom ca seeni njaboot lañ kon ñu ngi leen di sàkku ngeen ñaanal ñu yàlla defal ñu tawféex ak wér ak kàttan ak xéewal yoo xam ne naal yi ñu bëgg a def danañ ko naal cee def ko niñ ko bëgg a defee kon ñi ngi soññ ñëpp di wax ne daal suba nañ tàmbaliwaat laxasaay ngir waajal déwén ngir liñ def ren mu nekk asakay déwén yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def kon sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp xam naa waxtu wee tax di sant soxna yi bu baax a baax a baax ñoom it ci seen taxawaay ci liggéey bi ci addiye ji ak ci taxawaay bi ak ci fexe ba bis bi jag ca ñoŋ ci wàllu gépp kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant ñëpp xëy na dañuy bañ a guddal ngir waxtu bi fi mu toll waaye li mbooloo mi waxoon sàkk woon ci ñun ñu jotli ko ëpp na nii ca gën naa rafet lii waaye lu ci dëng ngeen xam ne ñun la te it ñu fas yéene ñaan ci barke Serigne Modou Khary képp ku fi teew sa jéego yi nga ñëw ak bi ngay dem yàlla nga nekk ngërëmul Serigne Modou Khary ci yàlla defal la ci wër képp ku fi indaale jàngoro yàlla na ko suñu borom saafara ku fi indaale yitte yàlla na ko suñu borom saafara wasalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilahi rabbil alamin xanaa ma soññ sama bokk yi rek ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu yàlla tànnal muy tawféex ñu gën cee góorgóorloo bu baax a baax képp koo xam ne nekkoon nga ci ñoo ngi la ci woowaat koo xam ne war nga cee nekk te nekkoo ci ñoo ngi la ci woo koo xam ne am nga ci yéene ju rafet loo ci mën a gàddu ñoo ngi lay woo nga ñëw gàddu ko te yàlla rek tax ak liggéeyal sëñ Muudu ak sàkku ngërëmal yàlla ñun daal ñu ngi sant sëriñ bi nga xam ne moo nu boole ci tawféex ji ndax mbooleem luñ ci def mënoon na koo def moog doomam yi ak rakkam yi ak bokkam yu baax yi waaye yéene nu jàmm ak tawféex ak mucc dong moo tax mu boole nu ci kon ñi ngi koy sant bu baax di soññi ñëpp ñu gën cee góorgóorloot bu baax a baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoom laa àndaloon liggéey bi xam naa xataayu waxtu yi moo tax ma doon ko tënk waaye mënuma leen a ñàkk a sant ndax xooluñu sama jëmm bu ju xeebu ji xooluñu sama doyadi gii
waaye ñoom ñëpp am nañ pasteefu bëgg a liggéey góorgóorlu ci ba wax dëgg yàlla am nañ ci loo xam ne daawuñu ko am loolu nag ñu ngi leen koy sante di leen ñaanit foofee ñu jàppoon ñu gën faa jàpp ban ñoo xooleel lenn te xool li nga xam ne moo leen tax a jóg muy liggéeyal yàlla ak sàkku ngërëmam ak liggéeyal sëñ Modou Khary sant nañ ñi nga xam ne ñoo jiite organisation bi ci njiital sëñ Daouda si ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci mbokki soxna yëpp ak mbokki góor ñëpp ñi ngi leen di sant bu baax bàyyiwunu kenn ñi ngi sant ñëpp daal sant moom mun tawee sant waaye ñi ngi sant ñëpp ak soññee wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. xam naa li des ci timis bariwut waaye ñu déglu sëriñ bi ñaari kàddu yi mu yëkkati rek ngir sant mbooloo mi ak dénk taalibe yi. alhamdulilah alladi hadaana li haaza wa maa kunna linahtadiya lawlaa an hadaana Allah. alhamdulilah rabbil alamin. sant rek sant bu baax waa sant boo xam ne bii am na fu mu tàmbalee waaye mu fi yem ñu sant sëñ Fall bu baax ci waxtaan bi ndax loolu ma ko waxee rek nii la demee waaw ñu ngi koy sant bu baax tey ñaan suñu borom bool ñu nangul te may nu yàgg ko defal ñu ko wax dëgg yàlla loolu mu wax ci mbiram sëñ bi nga xam ne lim nu fàggul nga xam ne ñaare fu ñuy ñaare dañ ko jàng waj'al quluubanaa alaa tawaddudi bilaa tanaasuhin wala tahaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaqulin wala tanaafuri wax na ko fi léegi xam nga dégg ngeen ne waaye boobu mu jàng ëmbal loolu lépp kon nag makaarimul axlaaq la loolu lépp ngi ci biir loolu lu sëñ bi tànnal ñaanal nañu ko boroom alhamdulilah rabbil alamin bi nga xam ne defal nañu ko ndax moom dong mooy suñu yaakaar tey ëllëg waaw suñu dara génn ko lépp rek lépp rek moo ko moom waaw lu ñuy def lu nekk moom lañ ci yaakaar moo tax lu ko def jërëjëf jëf waaw ñi nga xam ne ñun ànd loolu ñu liggéey bi ba tabaarakallaahu nan sant suñu borom baax suñu xel dal suñu xel dal baax a baax a baax tam rafet njort baax a baax tam ndax wax dëgg yàlla alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf baax na. barakallahu jërëjëf kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di la ñaanal suñu borom yàggal la fi te wéral la xam naa balaa sëriñ bay ñaan sëriñ Omar Bousso mii di rakkam nee na mi ngi fàttali bokki taalibe yi ne sëriñ Moustapha mu sëriñ Abdoul Khadir dafa am toolam yu nekk fii ci njurul ci ginnaaw njurul tuuti ñu war koo déqi alxamis mu sant ko ci ab liggéey kon mi ngi koy fàttali taalibe yëpp ngir ñu waajal kon ñu tàllal nangu sëriñ bi ñaan bisimilah. alhamdulilah rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا عدلا إلا أهلكته ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا شيء إلا قضيتها يا رب العالمين jërëjëf nangul na may lu yàgg ko def nga xam taw feexale na am ci gërëmal suñu tubaab li ñu ci sàkko jërëjëf amiin amiin jërëjëf